111 xobi limon dara gënu ko gaaw si wàllum rab ku rab sonal da ngay wut 111 xobi limon xob bu si nekk nga bind ci baat bi asbahatun boo noppee nga weer ko ba mu wow nga di ko suuroo waaye da nga bàyyi xel nag boo ko suuroo yére bi nga soloon boo noppee doo ko salat da ngay gasul kon loolu day mel ne nga tëju sam néeg suuroo ko fa day gën ba tey tamit bu la neexee nga bind lu suuratul jinni waaye bisu dimanche lañ ko tàmbali diggante aaya bu si nekk yaa ngi si dugal benn ayatul kursi yu su noppee nga teg ci xayaati mu Suleymaan bay dox si bis ba nga xam ne dimanche nga ko tàmbali ba samedi su àggee nga wut renu daqaar goo xam ne dafa sax si kaw këru xorondom waaye xala sawara nga koy jëndee ren ba soo ñëwee nga boole ko dugal ko ci saafara si nga sangoo ko juróom-ñeenti fan bu dee rab da laa jàppoon ba day yàqalu wala ngay daanu incha allah lépp dina teggeeku ba tey ki nga xam ne tamit ngelaw saytaan da ko solu wala ba tey rab jàppaat ko su ko neexee mën naa bind lu yi day fexe ba wut xobi postan lu tolloog juróom-ñaari xob bu ci nekk nga bind ci lii ñu lay wax dangay fexe xob bi nga njëkk jël nga bind ci law anzalna haazal qur'aan ba mu jeex nga jëlaat beneen xob nga bind ci wa kaadu ba mu jeex boo def nga jëlaat beneen xob bind suuratul qadr ba mu jeex nga jëlaat beneen xob bind ci la ilaafi ba mu jeex moom it boo def nga jëlaat beneen xob bind sa falaxi jëlaat beneen xob bind sa naasi jëlaat beneen xob nga bind sa ayatu kursi soo noppee nga wut cuuraay bi ñuy wax cuuraay faasox ak sungufu fuuf nga boole ko moom di ko suuroo insha allah bi lépp mu dem tuggi ci si bur ya faal njaga mu yóbbu mbaaxam te ko for Sëriñ Saaliw wax na ko